mbokk yi ginnaaw atum 1990 ba tey nemmeeku nañ ne intelligence artificielle amutul tànk mu ginnaaw ci wàllum jéego ak ci wàllum avancé loolu nag li ko waral nag am na ci ay facteurs yu bari yoo xamante ne bi ni mën nañ koo lim bu ci jiitu mu mel ni la loi de Moore la loi de Moore nag moom ci misaal bu gàtt li mu waxoon mooy que ne puissance yi nga xamante ne bi ni moom la ñu amoon ci xeetu mu machines yi ak yi ci aju fukk ak juróom-ñetti weer bu ci nekk dinañ yokk ñaari yoon. ci misaal bu gàtt li nga xamante ne bi nii suñu machine yi am nañ ko ci wàllumu doole ak wàllumu gaawaay ci weer bi nga xamante ne bi ni ci lañ nekk fukk ak juróom-ñetti weer ci kanam nag dina ko raw ñaari yoon ci misaal bu gàtt fukk ak juróom-ñetti weer bu nekk dinañ mën a am ay machine ak ay ordinateur yi gën a gaaw te bu leen fàtte ne ci jamono hiveru intelligence artificielle bi bokk na ci li waraloon liggéey yi xaw am gàllankoor mooy machine yi nga xamante ne bi ni ci joojule jamono amuñu woon doole yi leen permettre ngir ñu mën a traiter xeetu mu données yu bari ndax milliards et de milliards de neurones yi nga xamante ne bi ni moo tënk xelu mu doomu aadama li muy aajowu ci wàllu mu données ngir mën ko traiter ci xeetu mu machine dafa bari te ordinateur yi ñu amoon ci joojule jamono amuñu woon joojule puissance donc loi de Moore nag wax ñu ne ñu fukk ak juróom-ñetti weer bu ci nekk dinañ mën a am ay machines yi gën a gaaw donc loolu nag buñ ko mandargawee loolu moo ñu permettre nag tey ñu mën a am ay machines yoo xamante ne bi ni ay puissance yu kawe la mën a manipuler ay données yu bare yoo xamante ne bi ni ci jamono yu yàgg ya mënuñu ko woon def. su loolu weesoo tamit Covid-19 bi nga xamante ne bi ni moo fi jaaroon joué na ci benn rôle bu am solo ndax borom xam-xam yi wax nañ ne téeméer boo jël bu nekk juróom-ñeent fukk yi ci données yi nga xamante ne bi ni moo nekk ci internet ci guddi yi ñu toll nii ñoo ngi koy mën a dynamiser ci diggante Covid-19 bi ak tey te ku ne intelligence artificielle rek xam nañ ne base bi nga xamante ne bi ni moom la ñuy yitewoo ngir mën a def intelligence artificielle muy ay données yu bari te wér. donc tey bu ñu amee ay puissance de calcul yoo xamante ne bi ni am nañ doole ak ay ordinateurs yu am doole doolee ko ci ay xeetu mu données yu bari yu disponible donc mën a def ay avancées ci intelligence artificielle dafay daal di gën a yomb. ñetteel mbir bi yoo xamante ne bi ni tamit bokk na ci li accélérer mbir yi ba tax nag tey coow li bari lool ci domaine intelligence artificielle te ñu mën koo tudd mooy aspect éthique ba. aspect éthique ak aspect moral lu am solo la ci cadre intelligence artificielle ndax bari na ay borom xam-xam yoo xamante ne bi ni dañoo taxaw tem ngir sàmb ay laaj doon wax scientifique yi ak ñi doon yëngu ci wàllum recherche yi ne leen yéen a ngi tàggat ay xeetu machine yoo xamante ne bi ni commencé naa law ci suñuy société wante nag dafa mel ni dafa am benn aspect bu am solo muy aspect moral ak aspect éthique bi nga xamante ne bi ni bàyyoo leen ko xel te lool fii ak bàyyoo leen ko xel rek machine yi nga xamante ne bi ni moom ngeen di créer au lieu mu amal njëriñ askan bi ab loraange leen daal di jural ñu limoon ci ay exemple yu bari ba ci cadre mu liggéeykaay yi nga xamante ne bi ni tey bari na ay machines yoo xamante ne bi ni daanaka moo ngi jël place mu métier yu bari boroom xam-xam yooyu doon yëngu ci wàllum éthique nag daal di taxaw samp ay laaj yi ñu mel ni waaw tey machines yooyu noonu ngeen di créer bu ñu demee nag ba jël place mu ñi nga xamante ne bi ni ñoom ñooy liggéey yi nga xamante ne bi ni moom lay nangu ñi ko doon liggéey nag ñooñu nag finalement fan la ñuy mujjee est-ce que loolu bàyyi ngeen ko xel. beneen exemple bi nga xamante ne bi dama koy faral di joxe mooy ci wàllum voiture autonome yi mooy xeetum oto yooyu nga xamante ne bi ni dinañ mën di dawal seen bopp te duñu am chauffeur duñu am dara laaj bi nga xamante ne bi ni moom la ñi doon attirer attention nit ñi ci wàllum éthique samp mooy que ne tey fi mu toll nii oto yu mel noonu nga xamante ne amuñu chauffeur amuñu dara bu ñu doon daw ci tali bi te seen système de freinage am jafe-jafe ñu laal frein bi fekk ñu fa dara mëntuñoo taxaw te ci seen kanam mu am benn oto bi fa nekk boo xamante ne bi ni ñu bind ci ginnaaw oto bi attention bébé maanaam oto bi ginnaawam am na ab liir bu fa nekk ci kanamam boo xamante ne bi ni bu ko jëlee amaana liir bi ci oto bi dafay daal di faatu wala mu am ci ab loraange ci càmmiñam ci trottoir bi mu gis fa benn yelwaankat boo xamante ne bi ni amaana ërëm matul mu toog noonu ci trottoir bi di yelwaan ci ndeyjooram mu gis tamit dégg nga maam benn mag boo xamante ne bi ni moom mooy traversé tali bi mu nekk ci seen diggante ñoom ñett te it munu ci bañ a jël kenn waaw bu boobaawee nag li leer ba leer mooy bu fekkente ne doomu aadama moom mooy dawal dafay daal di xool ci diggante bi ban décision moo gën ci wàllum moral ak ci wàllum éthique mu daal di ko jël wante bu fekkente ne robot la boo xamante ne bi nii amul éthique amul moral ban décision lay jël
li leer ba leer mooy boo demee ci yenn dëkk tugal yi nga xamante ne bi daanaka xale lu fragile la li wér ba wér mooy amaana mu jël dégg nga maam yelwaankat ba nekk ci wetu feu rouge ba wala mu jël mag ji mën a épargner tout tànk bi wante boo demee ci yenn dëkk asiatique yi mel ni ay Japon ak yi ci aju yoo xamante ne bi ni dañoo am orma ci mag ndax dañuy considérer ne mag sagesse la xam-xam la ku ñu war a ormal la ku fekkee lépp la ñu nekk ay xeetu mu dëkk yoo xamante ne bi nii dañoo ormal mag teg ko ci benn position bu kawe li wér ba wér mooy mag ji la ñuy épargner donc ba tax nag ñu war a mën a toog xalaat ci wàllum éthique u intelligence artificielle ngir mu bañ ñoo jural ay lorange donc yooyu nekkoon ñetti sujet yoo xamante ne bi nii bokk na ci li booster wala li nga xamante ne bi ni moom moo gën a tax ba débat yi bari lool ci cadre intelligence artificielle ba foo leen toll fu nekk niñ di ci wax ak yi ci aju ñu leen di sant bu baax ci teewlu gi tey di leen dig daje ci lu yàggut dara jërë ngeen jëf